أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu. tey nag ñu gis benn application bu bees ñu di ko woowee Adobe Premiere Pro. di tey di alxamis nekk fukk fan ak benn ci weeru Shawwal yaakaar naa nekk 4 ci weeru juin bi 2020 ñu ànd ak yéen ci application boobu ñu Adobe Premiere Pro nga xamee ne moom lii njariñam mooy def li ñuy woowee traitement ci wàllum vidéo. mu nekk application boo xamee ne wax dëgg yàlla yàgg nañ ko réclamer lu bare bare ci ñu def ci vidéo waaye comme ni ngeen ko xamee rek xëy na tey ji la ko yàlla dogal ndax application yi moom benn bu ci nekk rek wax dëgg yàlla dañuy bëgg ba lañu see def benn vidéo ñu gëstu su baax ndax ñu ne yéen ñoo yem rek daanaka dañuy jaxase rek ak tamit sutura yàlla moo ñuy jàppale ci côté yu bari waaye wax dëgg yàlla nekkuñ ñoo xam ne dañu nekk expert dañ cee xam lu bari bari moo tax application yu ci bari bu ñu koy def incha allah dañu bëgg gëstu boo xamee ne day mat semaine wala ñaari semaine la dugg wër bind ba nga xamee ne buñ ko indilee ki nga xam ne moom moo koy déglu wala ki nga xam ne moo koy seetaan dana ko amal njëriñ loolooy tax par exemple application yi diir bi ñu koy def di xaw a yàgg. bu ko defee nag Adobe bi incha allah dañ ko ànd ak yéen ci méthode comme méthode bi nga xam ne moom lañu baaxoo defee rek ñu def ko mu nekk ay épisode xam naa épisode bi su nekk buñ sañoon du weesu 10 minutes bu baree ba bari du weesu 10 minutes jàpp 12 minutes incha allah loolu lañ ko fas yéene def. comme ni ko baaxoo def rek mooy application bu ci nekk rek ñu xam leen naka lañ koy installé ba noppi ak naka nga def ba am ko noppi bu ko defee nag ñu doog a dugg ci leneen li. bu ma duggee fii nii nga xam ne moom mooy Adobe bi comme ni nga ko gisee nii Adobe nag mën nga koo dem ci marché ba comme ni ñu waxee woon ci Microsoft Word ba ñu jaay la ko wala nga gis ko am dugal la ko wala yu ni mel waaye it xëy na mën naa am nga mën koo télécharger ci internet bi ci xëy na boo efficace ci jaar ci yoon yi xëy na incha allah sax danañ lañ defal benn lien ci. bu ñu dugalee YouTube ci YouTube incha allah ci suuf vidéo bi ci YouTube bi bu ko defee xëy na ba ci liggéey da ngeen mën a am Adobe version 2020 bi nga xam ne génn na incha allah yaakaar naa dañ ko def ci lien bu soobee yàlla pour ñu ko soxla xëy na ndax foofu moom boo ko téléchargé dafay aajo rek yaakaar naa nga am email bu dee yenn yi lu mën a ay illustrator yooyu moom du am email ak incha allah dina ko def ci suuf ngeen gis ko incha allah. bu ko defee nag ndegam comme vidéo yi ko ni ñu ko waxee rek bëgguñ mu dépassé loolu 10 minutes jàpp 12 minutes. dañuy daal dugg si naka lañ koy installé xam nga Adobe buñ seetloo application yi yu ci bari am na ci yoo xam ne dafay nekk lu ñu woowee master collection wala boobu mu nekk dafay nekk benn beru xam nga Microsoft Word buñ koy installé dañ koy installé ci biir Microsoft Office lañu installé mu àndaale ci léegi sax ñu ngi commencé di ber Microsoft Word bu njëkk dañ ko daan ber léegi ñu bañ a ñu boolwaat ko. Adobe bi nag noonu la mel Adobe Premiere Pro bi nii la mel am na ci yoo xam ne dafay nekk ci biir benn lu ñu wooyee master collection nga xam ne boobu boo xoolee ay Photoshop ay Illustrator ay InDesign ay After Effects yóbbu ñëpp ñoo ci ànd. am ci boo xam ne nag comme bii nii nga xam ne moom Adobe Premiere kese lay nekk boo ko installé doo am ay ñoom After Effects ay Illustrator yoo doo ko am waaye incha allah bu ñu jàngalee ni ñu koy installé beneen boo ci demaat incha allah noonu lañu koy installé ma jël bii nga xam ne moom moo boole Photoshop ak yëpp nga xam ne moom yëpp la boole mën a xaar ma jël ko. ñun nag ñu ngi utiliser li ñu wooyee Adobe C6 Pro ma daal ciy dugg daal di ñëw fii ñu wooyee setup ma daal ciy dugg daal di def li ñu wooyee ignorer bàyyi ko mu ñëw bu ko defee nag ci diggante bi muy defee installation bi ma xam temps bi ba xam ne soriwul lool xëy na vidéo yi souvent bi ñu doog commencé mënut a ñàkk ñu guddal tuuti moo tax xëy na mën naa am ñu bañ a tey ñu bañ a faral di ba xanaa yi di ñëwaat ñu doog ko respecté. bu ko defee tamit bu ñu xoolee application bi mi ngi nii moom danaan la nga dispose du numéro de série bu fekkee da nga am lu ñooy numéro série bi da nga koy jaaree fii bu dee nag yow da nga ko bëgg a jaaree ci beneen façon boo xam ne amoo numéro série bi waaye après da nga ko bëgg a craquer moom mooy yoon bi nga xam ne ñu bari rek yàlla logiciel lañu fexe ba am craque bi nga xam ne dañ permettre pour ñu mën koo utiliser lu ëpp ay 1 mois wala 2 mois yooyu mooy ñëw fii ñu woowee lan GC yi mooy damay essayer application bi loolu laa ko bëgg a wax maa di cliquer
léegi nag fii nii dama naan ko Adobe bi kat na nekk français wala yaa xam làkk bi nga bëgg. am na si ñoo xamee ne pour ñu def Adobe dafay am jafe-jafe lool même ñun ñi xaw nañu jàngante ak moom waaye arabe bi xëy na boo jëlee bii nii ñu def English yu daa amul arabiya boo ci cliquer topp kii bi instruction yi xëy na boo téléchargé li nga xam ne mooy xutuur yi nga xam ne mooy bind yi nga xam ne dafay concerné Adobe bi da nga mën a bind arabe ci Photoshop ndax ak ay mën Adobe Premiere bi bu ñu xoolee lii la naa wax léegi moo li ñëwee master coalition nga xam ne boo xoolee dafa boor yu bari bari ci biiram yu bari bari moo nekk ci biiram mboolem comme ni ñu amee fii ci Microsoft Office ay Word ay Excel ay PowerPoint yooyu fii noonu nga amee fii léegi nag bu ma sélectionné fii nii man maa xool ban laa bëgg a sélectionné ko man dama sélectionné Adobe After Effects bi dama sélectionné Adobe Audition bi nga xam ne moom pour wàllum son la yooyu yaa xool ma ne man léegi fii nii man ban laay soxla ma ne man xaaral ma jël benn kese laa soxla mooy Adobe Premiere bi bu ko defee nag moo jël Adobe Premiere bi fii nii boo xoolee langue bi am na yeneen langue yi nekk fii ma ne xaaral ma bàyyi ko ci français bi ndax gisuma fi langue bu ma xam bu dul français bi ma def lan la ñuy installé bu ko defee nag ma def la ñuy oui mu bàyyi ko ma installé léegi nag xam naa dañ ko waroon a pause sax pour bu paree ñu ñëwaat waaye bala ñu ko pause ñu leeral dara mooy que ni ci vidéo yi conseil bi ñu ciy joxee rek wax dëgg yàlla ci wala librairie bi ñu ci defandikoo mooy que ne képp ku nekk leçon booy mën a jàng muy ci vidéo yi ñuy def ak wala vidéo yu mën a doon li ciy tane mooy nga am lu ñu woowee benn note nga notukaay nga xam ne yow lépp looy jàng rek da nga ko ciy noté nga xam ne tey jii même boo demee ba vidéo yi gisatoo ko it dañ ci mën a sukkandiku di ko noté ci benn kaaya wala dara nga xam ne loolu dafay nekk benn silsila dafay nekk benn série boo xamee ne boo demee ba pare yow mën nga ko boole def ko benn téere wala nga def ko benn loo xamee ne xëy na ko livre baax na ko mën a di lire di ko jëriñoo moo toujours rek li ñu woowee les arabes yi di wax naan mbind moom mooy tënk lépp loo xamee ne moom lu fi des rek mbind moom moo fexe ba mu des kon moo tax toujours mu lépp looy jàng même école ba wala fu mu mën a doon du ñàkk nga jël lu mel benn kaye boo xam ne da nga ci noté heure bu ñu jëlee benn outil daa koy jëriñoo ne lii fee jaar yow nga daa ko noté nga xamee ne heure bu la vidéo yi réeré wala nga bëgg a def dara sa fekk ne yow yoroo vidéo yi da nga am possibilité pour mën ko def kon conseil boobu lañ amoon ci luñ ci doon bëggoon leeral ci vidéo yëpp nag lañ ko bëgg di wax waaye xëy na xelum jaxle day faral di dëkk ñu koy fàtte waaye loolu moom xëy na sax ñu moom yaakaar naa yéen a koy def moo tax duñ ci sori xam naa kon ñu pause bu ko defee bu paree incha allah ñu àndaat ak yéen ci continuer incha allah. comme ni nga ko gisee nii wan na ma ne sama application bi àgg na mooy installation bi maa def fermé léegi fan laa koy fekk fi nga fekk yaakaar naa xam nañ ko mooy que ni dañuy ñëw ci démarrage bi ndax wax nañ ko ci vidéo yi nekkoon ci Word bi ñu koy installé boo xoolee moo nekk nii bu doon nag da ngay installé li ñu woowee master kii bi coalition nga xam ne dafa boor yu bari kon boo gisee tous les programmes fii nii dafay am fu ñu woowee Adobe gis ngeen comme nii master coalition bi boo ci cliquer nii bu indi la yi nga xam ne moom nga jot a installé boo xoolee ma daal ñëw ci fii ñu woowee Photoshop ma daal ci cliquer Adobe Premiere maa ngi di naan Photoshop Adobe Premiere laa bëgg wax nga daal ci cliquer fii nag boo ma cliquer lan la ma wax danaan ma am nga test bi pour 29 jours bu dee bu 29 jours yi jeexee dootoo ko mën a installé wala dootoo ko mën a jëfandikoo ti naka laay def ba mën ko jëfandikoo mu continuer mooy que ni comme tey jii xaaral ma génn ndax dafa gaaw dugg dugg damay def fii ñu woowee lan poursuivre li nga xam ne poursuivre li nga xam ne mooy l'évaluation ma daal ci cliquer mooy que dama naan ko damay def li nga xam ne mooy évaluation mooy damay essayer rek yëf yi benn jamono xaaral ma duggaat ci daal di gaaw bés li nga xam ne mooy poursuivre évaluation bi pour nga xam ne dama naan ko daal man damay essayer bu defee bu ma essayer daal dugg fii ñu woowee lan fii la muy indi am na ci kii yoo xamee ne boo ko installé bu normalé comme tey jii bu ma ñëwaatee ci fi nga xam ne moom mooy ci kii bi ci sama Adobe Premiere bi dafa fekk ma am lu ma ci def waaye pour nga am ko nga xam ne du laaj na ay crack yooyu dafay am lu ñu woowee crack moo nekk nii crack bi dafay am lu ñu woowee 32 bytes dafa am lu ñu woowee 64 bytes ñun bi ñu installé yaakaar naa 64 bytes la kon dama ñëw ci fi ñu woowee 64 bytes bi ma cliquer ci lii nii def clic droit daal di def copier daal di génn daal di ñëw ci suñu Adobe bi mooy ci témare bi fii nii ñu def clic droit bu ñu defee clic droit daal di ñëw ci fi ñu woowee ouvrir de l'emplacement du fichier ñu la ci cliquer daal di taxaw fii nag
taxaw fii fa mu daal di cliquer avec clic droit xaaral ma jëne sama copier bi nii ngir ngeen gi gis may def waaw ma def fii clic droit daal di ñëw bés li ñuy woowee lan coller bu ma ko coller fii nag daf naan ma lii ngay coller fii am na fi déjà ma ne ko waaw coller ma ko fi maa koy daal def continuer bàyyi ko mu kii fi ne coller na ko léegi application bi bu ma ñëwee dugg léegi dootu moo nekkati fi naan ma ay 30 nangam jours 29 jours yooyu yëpp dootu ma ko wax la moo tax ngir ne karaak bi da jëfandikoo na kon karaak loolu mooy njëriñam mooy lay permettre pour application nga mën koo jëfandikoo lu ëpp diir bi nga xam ne moom lañ la may kon ginnaaw boo xam ne nag karaak nañ ko bu ko defee nag li ci def nag mooy lan moom mooy ñu dugg nag ci suñu application bi ngir fas yéene présenter application bi booy doog a dugg moom lii la lay wax mooy danaan la ndax da ngay créer benn nouveau projet mooy lu bees wala dafa am beneen projet wax da nga ko defoon nu ko di ko xool wala yu mel ñaari yoo xam ne dañ ci gën a utiliser bu doon dafa am projet boo def bu ko àggale nga ñëw fii bu dee da ngay doog a commencer nga ñëw fii ñëwee lan nouveau projet fii nag li ma fi fekk mooy lan mooy que ni dama fi fekk ay réglages yoo xam ne par défaut la réglages yi bëree bëri mën naa ko bàyyi ndax fii daf la naan la vidéo bi maanaam ni ñu mel ak format beeg yooyu yëpp mën naa ko bàyyi audio beeg yooyu yëpp mën naa ko bàyyi nii des fois na nga gis ku ñëw fii changé def ko HD comme mën nga ko bàyyi ci DDB fii nii nga bind lan nga bëgg a réaliser ma exemple nag xaaram bi ne essai mooy mu def ci li ma bëgg a bind fii nii fi ñu bind parcourir si nga koy waxee ne ko fan nga bëgg mu enregistrer la projet bi bu paree bu la neexee moom bu ñëwee moom par défaut la koy enregistrer ci vidéo yi waaye bu ñu neexee ñu ne ko yóbbu moo ko ci bureau bi daal koy def fenn exemplaire mu ne ko defal ma ko fii kon moom foo ko def rek bu paree moom foo la koy enregistrer directement bu ko defee la moo ci tegee ma def fii ñëwee lan ok léegi mu ne ma nag yaa ngi ci yoonu finaliser ba def sa projet bi mu am lu ñu woowee séquence nga xam ne mooy séquence 1 séquence instant dana ci ñëw fii tamit nga gis ne am na fi ay format yu fi nekk bu dee lu mel ne xeetu comme ni nga ci waxee rek lu mel ne yenn réew bitim réew yi ñoom interface bi interface bi da ngeen faral di jëfandikoo fi leen lii mooy ay waramte léegi mel ñun nag bu fekkee ne ñun bi ñuy def dañ ko bëgg bu ñu paree daa ko dugal ci li ñu woowee YouTube wala yu ni mel wala HDD mën nañoo jëfandikoo ci yi nekk fii nii bi yi nga xam ne mooy dafay nekk comme tey jii yii nii dafay nekk 1080 wala nga def 1080p i wala p bi mooy yëpp ay façon la boo ci cliquer rek mën a xamatel bi waaye bu la neexee mën ko bàyyi par défaut boo ñëwee continuer directement du am benn problème du yàq dara ci li nga xam ne mooy sa liggéey léegi nag ñi ngi jàkkaarloo ak li nga xam ne moom mooy programme bi nag dafa seetlu ko ci ñeenti partie yoo xam ne incha allah danañ ci leeral li partie yëpp waaye nag pour gën a détaillé moom xam naa ci vidéo yi ñu lay ñëw incha allah partie bi ñu ngi koy woowee li ñu woowee source moniteur lan mooy source moniteur moom mooy fi nga xamee ne sa vidéo bi nga war a réaliser pour nga di ko gis fi nga koy gisee fii dañu woowee source moniteur incha allah dana ci ñëw leçon bu gën a yaatu fii nii ñu ngi ko woowee lan ñu ngi ko woowee moniteur programme nga xam ne boo xoolee fii nii mboolem lu fi nekk rek dafay wane ne kon yow da nga koo def ci sa projet bi nga xam ne vidéo bu paree moom lépp lu may seetaan fii rek dafay wane ni bokk na ci li ma war a réaliser ci sama projet bi bu dee nag fii nii nag moom mooy fi nga xamee ne ci ngay insérer sa projet bi di nga war a réaliser ci ay image wala ay vidéo wala ay son mboolem loo war a def ci sa projet bi fii nga koy fekk mooy fii nga koy insérer ba noppi fii lay nekk ba noppi nga doog koo indi fii nii ci source moniteur bi léegi nag fii nii mooy fan fii dañuy woowee timeline mooy fi nga xamee ne ci ngay liggéeyee moom liggéey yi ngay def projet bi lépp looy liggéey muy ay son muy ay vidéo lépp lu ñu boole rek di ko fusionné mu nekk benn ci fii dañ koy defee mooy fii ñu woowee timeline bu ko defee nag ñoom ñii ñëpp kenn ku nekk incha allah danañ ko jagleel lu ci li ci gën a gis ak li ñu gën a def ci ay liggéey danañ gën a gis seen ay njariñ bu ko defee nag am na fi ay onglet yoo xam ne moom moo nekk fii onglet yooyu yoo xam ne moom bëgg fichier édition projet élément ak séquence marque titre fenêtre yëpp ay mbir la yoo xam ne incha allah lu ñu gën a avancé dañ ko gën a gis bu ko defee nag fenêtre bu ci nekk bu ñu xoolee ci timeline bi nii dafa composé ci ay parties yi nga xam ne boo xoolee benn mu nekk vidéo benn mu nekk son incha allah dinañ ci gën a ñëw ci leçon yii di ñu gën a ñëwaat
bu ñu xoolee fii suuf barre bi suuf moo ñuy permettre pour ñu mën a zoom bu ñu liggéey bëgg zoom suñ projet bi wala ñu bëgg ko de zoom nga xam ne wàññi kii bi yëpp ci fii lañ koy defee. même buñ jàppee ci côté bi nii moom it bu ñu neexee ñu gën a réel bii nii mu gën a rëy bu ñu neexee ñu wàññi ko nii mu gën a kii même fii nii tamit bu ñu neexee ñu yéegal ko mu yéeg nii comme nii bu ñu neexee ñu wàññi ko nii. côté bi tamit même chose bu ñu neexee ñu wàññi ko nii bu ñu neexee ñu yokk ko nii kon yii yëpp dañ koy mën a am ci suñu projet yi wala boog suñ biir Adobe Premiere bi. bu ko defee nag fii ñu woowee fenêtre boo ci cliquer daal di ñëw fii ñu woowee espace travail comme ni nga ko gisee nii moom dafay am fii yu bari yu fi nekk moom pare tey jii booy liggéey dama yàgg nga seetlu ne sa page bi ni mel yow miinoo ko bu mu ñëw ma la koy réinstallé wala bu ma ko réinstallé dafay delloo kii bi ni mu meloon automatiquement ni mu meloon gis nga ni mu meloon la ko comme application bi ñu ko doog installé ni mu meloon noonu la koy bàyyi du ci yokk du ci wàññi. ba tey tamit ci fenêtre boobu ci espace travail bi am na fi lu ñu woowee ñu jëfandikoo lu ñu woowee montage CS5 boo xoolee boo nii la koy def boo xoolee yokk na fi beneen explorateur de fichier média boo xam ne fii moom day permettre pour nga mën a insérer média da ko ci yokku. bu ñu ñëwaatee ci fenêtre bi ne ko bàyyil ñu ko na meloon moo ñu gënal bu ñu ñëwaatee fii réinstallé bi bu ko defee bu baax dafay delluwaat li nga xam ne mooy programme bi ca anam ga nga xamee ne noonu la meloon. kon loolu mooy li nga xamee ne moom mooy liñ ci mën a leeral ci tënk rek ci programme yi ngeen gis nii ci source moniteur bi fii mooy say projet bi fii mooy fi nga xamee ne moom mooy fi ngay gaaralee sa vidéo bi. fii la ñuy wax timeline mooy fi nga xamee ne ci ngay damju ci ngay fusionné say vidéo ak ay session bu mën a réaliser sa projet. kon mbokk yi loolu moo nekkoon première vidéo bi incha allah ngir leeral installation bi ak ay aju naan sa 10 000 lañ ñu waxoon waaye comme ni ko waxee woon rek vidéo bu njëkk moom toujours dafay mën a gudd moo tax ngeen jégal ñu ko ñu leen jég lu baax lépp lu ci ñàkk leer ci ñun la lu ci leer ci ndimbalu suñu borom ak ci tawfeexam wa maa tawfiiqi illaa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس